amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy àddu rek wax ci ki nga xam ne moo di Fatel Sow di soxna ci ki nga xam ne rek moo di rappeur bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal mu di Ngaaka Blindé moom nag jamono ji nag moom Fatel Sow nag daan nay génn xamle xibaar bu doy waar boo xam ne rek jamono ji daal ñu ngi koy daal di partager moom Fatel Sow nag la mu xamle moo di nag niki démb ci guddi rek dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci këram niki démb ci guddi fekk oto mu gaare ñu yàq la nga xam ne rek moo di oto ba toj la nga xam ne moo di pare-brise ba ca kanam ak ca ginnaaw lépp mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la waaye itam lu ñaaw la moom Fatel Sow nag di soxna ci rapport bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal mu di Ngaaka Blindé moom nag la mu xamle moo di nag loole ak soxor dëgg la fekk oto jàmbur mu gaare nga yàqate ko nag yàqal ko boroom loolu nag nekk na loo xam ne lu doy waar la actuellement moom nag jamono ji la mu xamle moo di nag moom mi ngi dundee ay jafe-jafe yu metti ndax kat jamono ji la ñu koy teg nag metti na lool di yàqate oto ak lu ni mel loolu nag nekk na loo xam ne lu metti la ca moom Fatel Sow mi nga xam ne rek moo xamle bi le xibaar wax ne jamono ji nag dafa am ñoo xam ne nag dañu ko soxoree di yàqate la nga xam ne rek moo di oto ak yu ni mel waaye itam jamono ji sax am na si ñoo xam ne rek dañu ko teg bët saa bu nekk rek ñu koy daal di jima sàkkal ay pexe moom Fatel Sow nag moo xamle xibaar bu doy waar bi nag niki tey ji daal la ko daal di xamle.